Aziz Dabala le danseur du peuple lañ koy wax gën koo xam ci Abdoul Aziz di doomu Pikine di doomu ginnaaw raay di doomu banlieue maa ngi leen di dalal jàmm nuyu naa waa Sénégal gépp jaa ngeen jëf. Aziz si ndawam moom damay bëgg man lépp lu may wax rek mu ànd ak confirmation moo tax recevoir uma leen sama kër tombeek maire bi tamit yaram bi xaw a sutante ñu jege ko rek comme amuñu lu ñu jox sunu yaay ñu jox leen sunu temps. loolu la waral ma ne la ñëwul fii ginnaaw raay fi ma juddoo yaroo fi màggee fii nga xamante ne fii laa fekk baax waxtaan bi ñu mën koo yàq waxtaanee fii jege parents yi jege xarit yi parce que tamit nit amul lu dul ay nitu démbam moo tax damay fier nga fekk ma fii ci ginnaaw raay nit ñi xam ne fii laa juddoo yaroo fi màggee fi nekkatul lu ñuy wax dama bëgg muy leer nit ñi xam ko waaw Aziz Dabala nag enfance am lii la affaire de Baye Fall maa rek doon taalibe waaw non du bëri histoire sax xam nga Sénégal d'habitude moom boo amee say principe am looy bëgg am looy bañ dañuy jàpp ni da nga pànk quoi mais du pànk sax da di kay ca yar bala rek ak judduwaay bi ndax fii nag ñun amuñu dara ñun banlieue bi mais fulla ak fayda moom yàlla daf ñu koo séddee en 100% ñun waa banlieue ba tax na daal fier naa ci ni ma mel ndax xam naa ne kenn yebu ma. Amina yoo xam nga lépp mais li ma la wax rek doomu banlieue yàlla joxu ko jox nañu sax nag ndax li mu ñu jox moo gën xaalis muy fulla ak fayda ak personnalité ndax nit dafa war a am valeur te doomu banlieue muy footballeur bi muy fecckat bi muy waykat bi ñun ñëpp yàlla may nañu valeur ñu koy sant yàlla bu baax loolu la rek bañ ko ñu yab rek mais du bëri histoire Amina. waaw kooku moom su may wax ci moom fii ba suba du ma doyal Amina ku baax a ngi noonu Coumba Gawlo ku bëri valeur a ngi noonu ndaanaan a ngi noonu l'intercontinental la man laa koy wax man Aziz Dabala du ma ko ne international sax parce que nag 2018 laa commencé ànd ak moom ba ñu ngi ci 2024 dara ñaawul mu doon ku baax bëgg ma nag moom Coumba Gawlo jàpp na ni Sénégal maa fi dàq fecci barki démb laa jógee ak moom tournée internationale festival international chant de Linguère bi nga xamante ne tubaar fakal dañ ciy sargal jigéen ñi nga xamante ne ay femmes battantes lañ bañ demee président ba jénn Mali gépp cëdd liñ naan nit ki balaa nga koo xam nga ànd ak moom voyage xamoon nañ nag Coumba Gawlo ndax dañoo juddoo rek bëgg ko doon eggali suñu yéene ci moom muy li ñu doon ñaan yàlla di ko feccal mais biñ ko jegee noo xam nañ leneen ci Coumba Gawlo ku baax a ngi noonu ku yërëm ay artistes am ndax nag tubaar fakal la ñëpp gis na hôtel ba ñu nekkoon ma koy ñaanal yàlla moom Coumba Gawlo spectacle bi ñu jógee muy tournée bi yàlla doon ay tournée te mu fekkee ko te tal ko vraiment ku baax koo xamante ne daal su may wax ci moom fii ba suba parce que dama koo bëgg. non affaire bi moom Coumba moo tax boo nekkul pro doo liggéey ak moom parce que boo nekkee professionnel yow da ngay gis ne kii moom mooy sa patron moom laa lay wax nii da ngay xam ne kii moom moo lay fay kii moo tax ngay joxe dépense kii moo tax ngay fay sa kër kii da laa indi uniquement pour nga liggéeyal ko bu la doon saaga sa da ngay taxaw loolu nag pro moo koy xam. lëmbal gi xanaa balaar si macha allah moom kay li mu doxantu bii moom li mu doxantu ci seet bi Sénégal gépp a koy waxtaane dafa rafet Coumba elle est très belle macha allah taayam bi macha allah elle est très belle moo tax yenn fecc yi sax du ma bëgg mu koy fecc parce que moom noble la ndaanaan la ku bëri valeur la moo tax ba muy cakkas di dem noonu da ngay xool nit ñi dañoo bëgg loolu parce que dafa rafet loolu fecc noble la fecc ki nga xamante ne tey jii ndaanaan ay fecc loolu. waaw moo tax mu feccloo ko loolu na ko cakkasal di dem parce que feeg mu ngi cakkas di dem booteem day gën a jénn nag ku ne xam ne nag Sénégal gi ak international bi Coumba Gawlo kenn ëpp ko image kese la moo tax du may image am waaw léppam protocole dañ koy teg ci code moo tax ma koy doon cakasal noonu pour mu défiler nit ñi xam ne kii Coumba ñëwaat na macha allah magay te maa ngi nuyu waa orchestre bi yëpp ñoom Aïda Coulibaly maa ngi nuyu ñoom Kaati maa ngi nuyu ñëpp vraiment staff bi maa ngi nuyu ñëpp ñu baax wax di nuyu suñu yaay nag di ko ñaanal gis naa ko ci aéroport bi mu ne waa kii du Dabala loolu daf ma neex yaayu Coumba aéroport lañ bëkkante mu ne ma Dabala ma kontaan loolu ndax man damaa bëgg Coumba
kon yaayam bu demee ba xàmmee ma moom fu ma toog mu may ñaanal loolu sant yàlla la ba tax na daal dama doon wone beauté la diva laa doon wone beauté la diva moo tax ma cakas doo ko noonu bu daal di doxantu. kooku Baye Fall la kooku man rek lay topp waaye man rek moom rek lay topp waaw kookoy Tarba ndaanaan bi xale bu ndaw la am jom doon responsable waaw di ma jox nag xaalis bu bari ndax nag fecc dafa metti mu la ko nit di defal mu leen li kii mu ngi lay liggéeyal doo yem ca kase ba boo ko joxee kase ba pare da nga koy woo ah noo bàyyi ba wax ci mbaay ba pare da ngaa dugg mais dañuy wax ci mbaay parce que kii Baye Fall la kii mooy borom Grand Dakar di nga Grand Dakar am na ko ma mbëkkanteel fii barki démb fii nii ci jaay ko cere bi bëgguma mu ne ma Aziz man dama yaakaar ne woon Grand Dakar nga dëkk mu ne ko non man fii laa dëkk xanaa soo ma ci jaay ko cere bi ma taxaw doon tooñ ñoom bëgguma gars yi parce que damay namm loolu ma ne ko mais soo seen nag ma mel ni ma mel Grand Dakar Tarba Mbaye la ku baax ak ñu noonu yaayam bëgg ma di nuyu suñu papa Moustapha Mbaye fu ma fekk dama lay décorer sama papa sama xarit Tarba ku baax la maa ngi nuyu staff bi yëpp ñoom Toldo ñoom Bamba maa ngi leen di nuyu gars yi ñëpp ku lim jum quoi ak orchestre bi maa ngi nuyu ñëpp mais ku baax la nekkul mën a jëlee xam nga àddina dafa am tànkam di dox Pama tamit ku baax la sama waa kër lañ ñooñu parce que tamit Pikine moo ñu boole te tax ba léegi ni ñu ngi ànd quoi mais Pama bàyyiwuma ko da di dafa gëjoon jouer defoon benn stand by te fan yi gis naa ne mu ngi commencé di sax di dooraat xam naa yàggatu dara incha allah rek di ngeen seen Aziz Dabala bu jot amee dëgg neexul mais bàyyiwuma Pama sama xarit la mbokk bi yaay sabel non du loolu Tarba moom tubaar fa kàlla macha allah day joxe xaalis Pama it da doon joxe xaalis parce que man Aziz Dabala manqué wu ma noonu sax man ku ma liggéeyul da nga may fay waaw parce que li may def ba ma koy jàng kenn fekkeewu ko du lu may maye mooy wax du moo war a doo ma si may lambar ci benn scène doo ma si may lambar ci benn clip man clip ba ma jënd boo xoolee commentaire yi seen ci Aziz Dabala la danseur du peuple loolu du lu ñuy maye waaw mu ngi noonu mais Mbaye kooku sama xarit la Tarba ku ma yéene la maa ngi koy nuyu bu baax Tarba Mbaye jaajëf. Pape Diouf ah vie de wax dëgg yàlla moom nee nañ commentaire vie moom macha allah waa kookoy naaru yaa càll kookoy l'intercontinental bi kookoy sunu ambassadeur kookoy Pape Diouf ku bëri valeur ku baax ku mën a motiver nit ku tabe ku mën a def lu baax te bëggul kenn di ko wax Pape Diouf non dóor ku lu may dóor génération consciente moo tax ma mën a fecci parce que man fa laa nekkoon dëgg la yàlla bëgg ba ma demee ba xam ne fii tubaar fa kàlla macha allah sentir wu ma fi sama bopp te mu leer man am na lu ma bëgg sama carrière dama teggi sama tànk nànk ba fa ñoom Papa Ndiaye Thiou ñoom ma ko ja ñoom gars yi ñuy doxal Aziz Dabala jël carrière soloom Pape Diouf moom may wéeg parce que daf ma bëgg mu may topp parce que bi may jox kilibam bi dañoo waxtaan mu ne ma Aziz dafa rafet waaw parce que Pak DJ maa ngi koy nuyu sama xarit réalisateur ba yaa mën yaa ëpp doole Pak waaw yaa ak Zebes man yéen rek laay topp Pak ak Zebes yéen a mën yéen a ëpp doole fii moom ku fi bëgg a mel ni meew da ngay dem ca Pak wala nga laal Zebes waaye Pak moo ma woo ne ma Aziz am na benn projet bu nga la bëgg a jox maag Pape Diouf waxtaan nañ ci bi ma waxtaanee Pak ba pare ba ñu wax carré ba ñu waxtaan ba juboo ci kàddu cachet yeeg yooyu Pape Diouf en personne woo ma ndeysaan ñu waxtaan mu ne ma rakk déglul morceau bi xam naa la ne ma maa ngi déglu lépp interview boo def maa ngi koy déglu mais wax ji dafa rafet Aziz te mënoon na bañ a demee noonu ma ne ko pourquoi du rafet yow yaay sunu ambassadeur yow nga gis ñu nga ñàkk ñoo gis dañ lay wekk parce que tamit nag boo demee di jéggaane day fekk da ngaa amut mais ñun dañoo am Pape Diouf ma gëm ko lool barki Seydina Mohamed gëm Pape Diouf bu baax di ko gis waaw dama ko gëm bu baax moom Pape Diouf teg si jabaram bëgg ma Bébé Bass lu mu wax ci Aziz Dabala egsi na parce que non du dàq xam nga gars yi moom da ñaar nit moom bu ñu gisee comme tey jii bu ñu la gisee ci benn bërëb gisatuñ la fa dañuy jàpp ne négatif la mooy li ma la wax rek ñun ay doomu banlieue lañ dañuy liggéey waaw sikk moom def naa ko waaw ku man moom ku ma jàmp sa moom ma fekk la fa ak leneen waaw loolu moom yàlla dogal na ko man moom du ma artiste bi nekk fi naan c'est que moo non néew ma ci temps boobu sax man li fi nekk laa lay tegal mais Pape Diouf
ku bëri valeur la bébé baas maa ngi koy nuyu dégg naa attanul clip bi moom clip bi départ bi la attanul Pak wax na ma ko bébé baas Pak nee na ma yow attanul départ bi da ngaa baax yaa ma yar yow yaa ñu yar maag Cheikh Anta Cheikh Mbacke yaa ñu yar kon Pape Diouf ku bëri valeur la Pape Diouf ku baax nga am na sax yeneen ak yeneen yoo xamante ni tubaar fakar la macha allah xam naa à très bientôt ak Pape Diouf amal jàmm ku bëri valeur gi pat rek liggéey ci yow laa ko xamee naaru yaa càlla jaajëf leer na. ay waay non non bul wax loolu déggal kaay ma xamal la benn affaire nag kooku ki koy suivre boo nekkoon yaafu da nga war a doon gaynde Wally Seck kenn du ko laal nee naa la man yàlla dafa def ci man tur te joxuma xaalis yàlla daf ma may sac te li tax ñu naan sac fii ci àddina mi koppar bari lewu ma ko mais maa ngi sant yàlla du ma xoolal du ma soosal kenn comme gërëm ku ma defarul nii néew ma sax ci temps boobu ay defi naan ay non non du ma ko def mais Wally dama ko xam liggéey na ak moom mu baax lool jabaram dëkkoon fii ci ginnaaw raay fii soxna gëj naa koo gis ndax ku ne fu mu toll nii sa bopp nga tal kenn talul kenn mais Wally ci jëm boppam liggéey na ak moom sant yàlla liggéey na ak moom Bercy bu doon ko baax ma bëgg ko kenn du ko laal sama kanam parce que liggéeykat la. buñ ci amoon moom Wally am na lu mu defaraat ci aar bi lu bari parce que ñu jàppee woon aar fo sax jàppee ko affaire de mbedd da leen xamal ne affaire bi liggéey la kooku ku ko suivre da nga war a doon gaynde ndax nag jaar-jaaram dafa metti woon te ñun jàpp ñu tey de ñun jamonoy peew muy dégg lu ne lañ ko doon xeexle tànn biir bu mu njëkk a def ñun naa ko ruq ba mu nooy nepp sama ngir ngi ni déggoo ma de mais loo gis temps la tey jii moom amee am envie dem soirée même bu dul soirée Wally Seck Aziz Dabala kenn gisu ko soirée feneen fu mu joué man dew ma soirée kenn du dara nag jot laa amut moo tax parce que damay répété damay nekk ci tournage jot laa amut damay répété damay nekk ci tournage loolu kese la mais man Wally Seck dama ko fonk di ko jaale maa ngi koy jaale ndeysaan mooy jàmbaar maa ngi koy jaale sunu yaay yi di ko jaale moom bi nga xamante ne man moo ma joxoon émission ràcc moom mi dani maa ngi ko koy jaale affaire yi bi mu ne tëll sax ñun ñëpp dañoo téye parce que kenn comprendre tul barki Seydina Muhammad sama yaay ngi nii di jaabante yoonu hôpital fan yii yëpp mais su ma xalaatee li dal waaye damay gën a jàpp sama yaay dama koy gën a téye naam téye woon nañ ko vraiment kon Wally Seck dara barki Seydina Muhammad ndam rek ngay am parce que nag li koy may yaa nga ci de doo wax yaa ngi liggéey yal na la yàlla defal jàmm Wally Seck ñun ñëpp yow la ñuy topp jaajëf frère parce que man loolu man maa ngi leen di nuyu ñoom ñaar ñëpp jàpp sama doom la Ndeye Ndiaye ku baax la fu ma fekk di sëgg du si wax ak man du ma sax xool Aziz ça va romb ma ne ndeysaan ak a bëri kersa daf ma rus Ndeye Ndiaye ku baax la mais nag am na loo xamante ne ñoom lay concerné parce que ku ci nekk la ngay dund ñun fecckat yi xam nañ li ñuy dund ci groupe yi ak ñu koo xam mais bu nit changé rek am na lu tax mu changé ndax nag ku sañoon nag fi nga xas ba teg sa tànk fa ngay continuer mais nag ku am sa kër ngay yóbbu. kaay ma xamal la nag ci affaire de ngor yooyu ngeen di wax noonu di nga ngor baax na trop ci lépp ko ànd da nga war a ànd ak moom ci ngor mais milliard bi nii ñu nekk nii laa ilaha illallah moom mi ngay feccal intérêt tax bu gisoon ku la daa ko fecc doo fa taxaw kon yow mi nekk yow fecckat bi focusal ci li nga nekk faraluma kenn Sidy Diop du fa baax daf ma bëgg Sidy Diop fu ma fekk may ma xaalis musuma dem soirée yaa ngi naan Wally Seck mais Sidy Diop sax musuma dem soirée te fu ma fekk may ma xaalis baax bëgg ma maa koy daaneel chaque jour ma waaj damay dem soirée mais man tama jénn moo yombut je comprendre nga mais njàpp muy Ndeye Ndiaye ñu baax lañ bu ñu changé rek ñoom la concerné li tax ñu changé ñoom ñoo ko dund foofu ba changé mais na rafet rek yàlla jeexul quoi na rafet boo jénnee la nga bàyyi sa ginnaaw wax ca lu toog bu la kenn xeeb parce que tamit feeg yaa nga jox rek àddina daa bëri surprise quoi man su ma bàyyee sax damay tëj bii ne focus ci li may focus te gis naa ne njàpp waxul gars yi ñooy wax boobu ba léegi mais njàpp boo gisuma vidéo bu jàpp di waxee lu ñaaw bi parce que man muy bande yaa muy njàpp même kii bi la rek dañoo jógee fii rek dem fii mais Sidy Diop am na booy yu mën a fecc yu koy feccal maa ngi gis affaire yi dem bi nag loolu rek moom moo tax ma waaw non day ragal moom day ragal bu nekkee nit
xam nga man li ma séenee man du ma fi nekk di soosal kenn dama la wax ci Wally Seck di wax la ci Sidy Diop bu nekkee nit da nga war a tiit xalaat ne kat man dinaa am bis mais pour man du demee noonu quoi parce que yaakaar naa ne moom tubaar fakkaala macha allah ñoom organiser wu nañ avant ñoo jël seen décision avant ñoo def dara organiser wu nañ ba yu bëree bëri daal xam naa dinañ ci rëcc di ñaanal Sidy Diop bu baax di ko xamal ni tubaar fakkaala Sénégal gii kenn dàqu ko fee way man damay déglu ay morsom damay sax tiit lu leer laa lay wax nii dara soirée ñëpp dinañ fa dem mais ñun daal ñu ngi focus ci suñu bopp waaw kenn bañ ñëw dégg lu ñuy xeebee loolu kese la alay a momo a fara a samba waaw kay binta cëm ay la muy ceet sama yaay kookoy mère Mbaye moom day xam nga nag dafa nekk mère boo xamante ne jàmbaar la nekk yaay njaboot nekk koo xamante ne du bàyyi gaynde la sama yaay ma koy ñaanal yàlla ndax fan yëpp maa ngi ginnaaw raay même bi ma jógee voyage bi nii fii laa wàccat ginnaaw raay pour jege ko rek di ko xamal ne sa doom bu amul sax ay millions temps mu ngi koy partagé ak yow waaw yaram bee xaw a sutante mu nekk sama xarit nag di ma topp nii lu ma dugal moo ko barki démb dama am benn challenge Pape Diouf bu ma jël maag moom ñu toog nii mu may nettali enfance am bi ree noonu ñu ngi xool vidéo bi TikTok nit ñaa ngi commentaire mais bi may ree noonu moom enfance am moom la ma doon nettali ak moom ni mu pànkee woon ak yooyu vraiment te man su ma toogee ci ko doon damay sentir ne moom day tane damay sentir ne moom day waxtaan te loolu daa baax ci ku feebar mooy waral may toog ci côté am tant que nelawul du ma jóg di ko ñaanal yàlla sama yaay sama xarit parce que moom laa fi dese ndax ku ne xam ne ne man sama xaritu papa laa woon bi mu gaañu leen même pas 2 ans wax dëgg yàlla moo tax comme mère bi moom fu mu toll nii moom la ñu yàlla séddate moo fi des dañuy def lu ñu mën amuñu dara nag amuñu dërëm mais daal li nga xamante ne daal mu yàlla jox nañu ko muy wér ak temps dinañ ko jox nekk ci côté am lu ñu am ñu bokk kook moom ba yàlla def mu jógaat mag rek feebar la mag rek feebar te léegi mag la macha allah di gërëm nag TikTok bi gis naa ñaay bi parce que vidéo bu mu duggee man damaa tiit sax nabu leen ne na ma sa yaay sa moo la ko doon star dañ koy ñaanal sama yaay vidéo bu koy xool day jooy sama rakk bi ma ko ne ma Aziz de sama yaay vidéo bi une deux trois mu xool ko day jooy ba sonn ma ne ko munu dafa naturel quoi loolu di génn ci moom noonu day dëgg mère Mbaye ñu koy ñaanal bu baax sama yaay su may wax ci moom sax mooy loolu yaa ma gën a xam. ah da ngaa neex. waaw. waaw non kase yéegul sax da di nag ku ne ñaan na yàlla avancement te wax dëgg yàlla maa ngi nuyu Alioune Ndiaye sunu directeur Alioune Ndiaye l'homme fort Alioune Ndiaye sama nitu démb Alioune Ndiaye sama xarit Alioune Ndiaye bi nga xamante ne su ma sonnee su ma ko woowee moom laay gis na sama papa barki démb moon Ndiaye bi mu gaañoo dafa feebar moom Alioune Ndiaye mais dafa nekk man ba ni ñuy dencee paa bi maa ngi koy nuyu moo tax moom rek laay topp ndey loo maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp vraiment. waaw liggéey nag li moom liggéey la parce que am nañ ay projets yoo xamante ne foofu sax eggagul mais peut-être te Aziz Dabala ay bagages am ëpp na ko doole Aïcha ay bagages am ëpp na ko doole ñu naan ko Fatou Bousso Daba Ndiaye ay bagages am ëpp na ko doole Bintou Thiam moom ay bagages am tamit ëpp na ko doole mais terewul mu ngi ci projet bi nu mu tudd sax famille sénégalaise mu ngi noonu mais dinañ ñëwaat daal sans départ Alioune Ndiaye parce que mooy patron bi bu ñu woowee liggéey ñu liggéey mais jàpp na ne xam naa affaire yi léegi 10 wala léegi mooy loolu te xamul na ne moom suñu papa la. moom moo waral lépp moom moo tax fu ma toog ñu ne ma man su ma jéenee Dakar du ma dégg Aziz Dabala am laay dégg Leuz VIP sañ sa laay dégg wala Këls projet yooyu noonu vraiment moo tax Aliou Ndiaye mënu ma koo fay kooku bu ñu doon woo ñu di ñu jëloo ba léegi nii lu mu ñu fay dañ koy jël lu mu ñu jox ci salaire dañ koy jël. non dañuy jouer parce que man koor yi ma nekk moo bëri rek dama nekk di fecc di way di théâtre du ma mën a occupé ndoo yëpp mu ngi noonu. li ma doon kaaje te Alioune Ndiaye mayu ma dara suñu patron bi moom da lu baax li ma ko Alioune Ndiaye joxuma dara ba léegi lu ma wax bu dee ba bu baaxee kooku gën a deex te bi ma koy déggal kaaje leen dóor la xam nga bu la yàlla mayee benn affaire bi nii fit mooy lépp te boo tàmbalewul doo àggali te ñu amuñu habitude di toog quoi duñu artistes yooyu di toog. ñu dañuy ne fii bu fi kii jeexee ñu xool leneen lu ñu jàpp
te loolu wax naa ko waxati ko expliqué naa ko gars yi dégg ko sax dañoo toog pare VIP sañ sa rek man a toog ñoom Bintu Thiam na leen damay def benn single Bintu Thiam dafa ree ba dagg sa baat bu bot bii yow da xam naa ndeysaan ma dëggal sama bopp damaa gëm sama bopp man jëndee morceau bi ñoom it ñu jàpp ci lool vraiment Aliou Ndiaye Aliou Ndiaye ba léegi mayu ma xaalis mais Aliou Ndiaye xanaa weeru koor gi nag fu mu toll nii xam dañuy def kii ñëpp ñëw nañ ay ñu leen ko waaye aka mën a fecc ñi naan ma lii ba tey ji Aziz Dabala toog nii sant yàlla bu baax a baax a baax waaw di lancer nag benn message ci ñun jeunesse su Sénégal ak li fi xew waaw maa ngi leen di lancer message xam ne dëkk bi metti na kenn xàmmeetul ku baax kenn xàmmeetul ku bon ki nga gën a wóolu chaque jour moom moo lay def pur ba tax na bu ñu nangu benn politicien yi dañu manipuler bu ñu nangu benn politicien dañu sàndaloo ay xeer bu ñu nangu benn politicien dañu wàcculoo ci mbedd bi man de sànni xeer sax bañu ma ko man Aziz Dabala mais yow mi may sàndaloo xeer yow politicien ba yow mi nga xamante ne bu alxeyri gu jubee yaay jaabante bari ba yow daal yaay ne ca kanam yaak sa njaboot bis bu ma leen gisee ñoom ci parce que intérêt réew mi la quoi intérêt réew mi la ñoom loolu ñuy xeex noonu da nga leen di xool sax xam ne ñi réew mi taxul leen a jóg parce que niñ ciy sayee ba pare ne wàcc leen léegi man Aziz Dabala ba ñu ma wàcc de mais bu may wàcc kaw ki nga xamante ne alxeyri gu bu jubee mooy jaabante yoonu pale ba dama koy njëkk a gis ci pënd bi moom ak ay njabootam ak ay doomam yëpp ci mbënd bi sànnante xeer ma leen fa gisee ñoom ma din ma ñëw teg sama bakkan comme ñoom mais tëdd ci sa clim wàcc leen taal mbedd bi wàcc leen def lii ngay di dem ñu leen di rey te ñoom ñooñ ñëpp tey bu alxeyri jubal dootoo ci woo kenn téléphone ba jot ko ndax seen intérêt personnel demee leen seen xel xët-xët faju defarul réew përti defarul réew lu coow li bëri fu ñuy mujj waxtaan dialogue léegi néew ñu dañuy dialogue nii léegi la ñuy dialogue foofu du ngeen ci xam dara ndax ñoom yi nen la kon nañ tey gars yi te xam ne affaire yi moom ku ne yaa ngi sa carte d'identité ki la ñor xaaral bu posé candidat nga dem votel ko il faut yeewu leen dem bërti ñu sànni la nga gën a indi sa yaay ak sa papa problème loolu dafa garaaw te doo defi yow moom def taxaw ci mbedd bi du aduna lu neex ba nga défilé palais ba léegi moom miy défilé ca palais ba na wàcc ba pare bu ko dóoree xeer rey benn doomam boobaa ñu wax mais est-ce que boobu ba léegi ci histoire yooyu mës ngeen gis yéen ñu ne politicien bi doon nañ ko cee rey mës ngeen ko gis ngeen di wane ay jikkoy kaña nekk leen ay nit te xam ne përti fajul dara ku ne yaay ak sa carte d'identité da ngay xaar bis ba jot nga dem voté ji man loolu laa amoon ci lu may wax.